Baypal le 17 décembre grand combat bi nek ñu ngi ci cinquième combat de la soirée ci digënté Sekindana la ak faramba
nena la ñu ngi en direct wa diaspora bi ñu ngi leen nuyu di la ziar di leen bege nena la digga de sek nana ma do ko tegal fi mais est ce sonu ma do ko tegal fi ay way télé so ma tu diga daanu de ay way télé amna ya nga tak xala bi digga sees xamna fi barena 5 minutes dal di dox nan nan dox dal di ñewat ñu ngi waye sifle wat frambar mo ñu won ginaaw sek nana mom lañu jaakar lol abi sifle wat na ci digene sek nana digene sek dal la ak frambar neena la frambar mom lañu won ginaaw sek nana digene sek nana frambar so xale sek nana mo nek ikri yof frambar grand medine abit ñaar xalé ya nga bëre ba la ñu bëre eh frambar san na sandi wat jabbat na ñu frambar li nga maye dafa bari frambar japp na dang koy may mu lay xaj sek na na ngay roxasu fra ngay fayu digëna sek na na ak frambar déjà digga da sek ndana lak frambar neena la ñaari xalé ci digi gëw bari nañ fi 5 minutes daal di ñëwaat digga da frambar ak sek ndana digga da sek ndana lak frambar ñoom ñaar jappo nañu neena la laal leen cœur yi abonné aimé partagé sek ndana ngay roxas da frambar ñoo ko may dama koy fooy dama ko wolu dama la fo su may kontak li lay fooy mom la andi ni fo ak mom